waye ndaysan mbokk yi gannaaw anaconda waye ñu wax ci benen xalé muy ziza momit di ndanan ziza di xalé bu mëna bëré ziza e di xalé bo xamné ni amna fuñ ko doon sentu sax ci lamb waye lolu moy lamb momit nañ ko bayyi xel bu baaxa baax ñu koy féliciter bu baaxa baaxa baax ci ndam lu reey li e ci jël bu am solo bi mu daan mom ziza ndanan la kon ñu koy wax ziza xalé nga ci lamb nga bokk yeen nekkul ay mag gën leen fonko lamb gën leen jox lamb ciir gën entraîner ci buñ ko défé lu nekk rek mën ngeen ko am ci lamb ndax fi ngeen dëkk dëkku lamb la kon ziza ñu koy féliciter bu baaxa baaxa baax gaay rek ñu bayiko xel ziza nañ ko bayyi xel bu baaxa baaxa baax ndax xalé bu mëna bëre la xalé bo xamni or bu ñëwé day indi état ziza gënal gor gorlu ci lamb nga bokku té lamb da ci am ciir bu am solo ñu ngi lay féliciter di la ñaanal ndam li jigla di la wax ni ci lamb nga bokku waye nak lamb nak légui entraînement da ci am solo kon demal liggéey bu baax ndax lamb ba légui mën nga ci am dara waye ko rek jëlé bu reyna nga bëre tekku ci yoon nak